What's up? How you doing, guys? I hope you are doing great. So welcome back to Fast English in Wolof Anglais bu gaaw ci olof. Sama gaay nuyu naa leen bëgg naa leen di leen dalal seen chaîne YouTube bi ngeen tàmm di fi jàng anglais mi Fast English in Wolof. Tey suñu leçon bés bi gaay dañuy indi vocabulary lesson. Ay vocabulary ay baat la ñuy indi. Baat yu jëm ci lan? Ay verbe la ñuy indi ay verbe yu raar yu neex yu am solo su fekkee abonné go abonnel bés cloche de notification te gaay di leen like vidéo bi baax a baax di leen ko like te aussi di commenter di partager ok. Ok sama gaay kon ñu dem ci leçon bi right leçon bi nag ni muy demee dañuy jël benn partie doomu aadama bu nekk wala boog partie yi si ëpp solo ñu xool yan verbe lañ fay fekk. verbe yu raar yi nag laa wax yu raar yi nga xam ne voilà xamuñ ko woon wala boog liñ koy dégg bëriwul ci English alright ñu dem dañ koy njëkkee ak gémmiñ xam nañ ne gémmiñ moom mooy wax moom mooy tell moom mooy speak alright moom mooy wax comme niñ ko xamee waaye soo bëggoon wax waat ci English niñ ko waxee waat mooy swear mooy waat maanaam nga giñ comme nga ne I swear to God maa ngi waat ci yàlla I swear maa ngi waat alright jëw nuñ ko waxee jëw gémmiñ moo koy def jëw mooy backbite ok backbite mooy jëw backbite wëliis ni ko English du waxee mooy whistle to whistle mooy wëliis di souffler whistle gémmiñ ba tey mooy way niñ ko waxee mooy sing mooy way ok soo fa jógee da ngay am whisper to whisper mooy ngay déy nit ki di ko wax dara mooy to whisper ok yenn saa yi son bi day daw mais bëgguñ ko way mais dañ naan di wax noonu boobu noonu verbe la ci English moom lay wax to mooy nga daan ni alright moom ni ñu ko bindee mooy HUM mooy to kiss xam nañ ko to kiss mooy phone bise ok to burp ba tey gémmiñ moo koy def to burp mooy giix to burp am nga ba tey si verbe yu to yawn ok yawn bàyyi wala xel baax nañ koy prononcer ok yawn mooy bébbali di ëbbali moom lañ wax to yawn soo fa jigee dangay am bite mooy mat to bite mooy mat nga am to chew ok to chew mooy sàq mi fa lañ jëlee chewing gum ok chewing gum to chew mooy sàq mi to cough mooy sëqat to cough mooy sëqat cough ok bu liir g bi de nel cough loolu dinañ si ñëw spécialement benn leçon comme niñ ko defee ci e ak a ak ñaari e ñu xool gh ci kan lañ koy liiree f ak kan lañ ko di liir ok beneen bi si tege si verbe bi mooy to suck mooy macc comme macc tàngal bant yu demee noonu to suck tàngal bant mooy lollipop ma waxaale leen ko lollipop mooy tàngal bant soo koy wax maa ngi macc sama tàngal bant neel I am sucking my lollipop maa ngi macc sama tàngal bant ba tey ci verbe yi jëm ci gémmiñ am nga lick to lick mooy mar mooy nga mar dara comme di ko mar to lick wax ma mar mën a naan de mais mar action mar ok nañ dem sa bët xool yan verbe lañ fa am suñ demee sa bët xam nañ ne bët moom mooy xool mooy look yooyu yëpp xamoon nañ ko ak watch mooy seetaan waaye ndax xam nga xulli nuñ ko waxee comme nga xool nit ki ni jàkk ci ay bët ubbi say bët loolu la ñuy wax to stare in English to stare ok stare mooy ngay xulli nit ki jàpp ko ni ne jàkk stare xulli say bët ok beneen bi si tege mooy to blink mooy
ngay xef say bët di xippee ko xool loolu la ñuy wax to blink ok bi muy nirool mooy to wink mooy ngay piis benn bët piis moom la ñuy wax to wink kon am nga blink am nga blink mooy xef di xippee xool wink nag benn bët bi moo koy def alright mooy piis ok wink alright léegi nañ dem xool baat yi nga xam ne mën nañ koo am ci loxo verbe yi mën a am ci loxo xam nañu loxo moom mooy dóor moom mooy bit yu demee noonu waaye mbéj nañ lañ koy waxee ci English mbéj mooy to slap mooy mbéj verbe la to slap to clap mooy touch comme clap your hands touch leen seen loxo clap mooy touch slap mooy mbéj to pinch mooy kaata wala kiita whatever am ñuy wax kaata am ñuy wax kiira mooy ñoppati ni kaata pinch moom lay wax to pinch dóor are moom la ñuy wax to punch mooy dóor are punch to knock mooy fëgg dóor nag comme fëgg bunt bi knock yooyu yëpp loxo moo koy def ba tey hug ba tey loxo moo koy def to hug mooy ngay kott nit ki akolaat ko hug to pull mooy xëcc to pull mooy xëcc alright to push mooy buux wala bës yaa ngi gis buux wala bës pull mooy xëcc push mooy buux to point at mooy joxoñ ok joxoñ sa baaraam to point at suñuy dàq ay weñ wala ay yoon noonu ñuy def suñu loxo yi ci kaw air bi loolu la ñuy wax to swat ok to swat mooy dàq yoo ak weñ yu demee noonu coxotaan ba tey loxo moo koy def ñu koy waxee to tickle right to tickle mooy coxotaan to tickle coxotaan bi si tege mooy to wave mooy def signe for example ma romb la ci mbedd nga xaw maa sori ma lay tàllal sama loxo boobu ma lay tàllal di la def signe di la nuyu loolu la ñuy wax to wave verbe la waaye wave ba tey day nekk noun day nekk ab nom wave comme su nekkee ab nom li muy firi mooy vague maanaam duusu géej vague moom la ñuy wax wave kon wave day nekk verbe day nekk nom su nekkee verbe mooy def signe su fekkee noun moom mooy nekk vague ak yu demee noonu to squeeze moom loxo moo koy def ba tey to squeeze mooy naj wala naal comme ni ñuy def lingom noonu wala orange to squeeze di ko naj di ko naal to squeeze alright ok soo fa jógee si verbe yi ba tey da ngay am to fart alright to fart mooy ngelawal comme que dañuy jàng rek yooyu dañ ko war a xam aussi to fart mooy ngelawal to poop mooy dem ginnaaw kër fart ngelawal to poop ginnaaw kër suñ demee sa tànk yan verbe lañ fay fekk xam nañu tànk mooy work mooy dox yu demee noonu mooy run daw yooyu yëpp xam nañ ko n'est-ce pas tey yu raar yi la ñuy indi right dance dañ koy fekk sa tànk dance mooy fecc dance mooy fecc slip mooy pakkastalu mooy tarxiis slip mooy tarxiis slip jump mooy tëb jump mooy tëb alright jump mooy tëb squat mooy jonkan jonkan moom la ñuy wax squat alright kick mooy dóor mais dóor bal kick ñi football xam nañ ko kick mooy dóor bal kick alright mi nga xam ne moo si mujj si verbe bi mooy tiptoe mooy ngay yoot di yoot comme ça ci ni muy def noonu di dugg moom dawul de waaxul mais day tiptoe mooy ngay yoot di ñëw ndànk tiptoe di capp say tànk nga ba nga xam ne doo def bruit loolu ñuy wax tu tiptoe
kon sama guys loolu moo nekkoon suñu leçon bi si mu nekkoon ay verbe yu am solo si English de leen wéy di like vidéo yi di abonné te aussi tamit di commentaire guys. Okay, see you soon on your favorite YouTube channel. Peace.